wala nga ne ko njaxlafu courant bi xam nga da koy comprendre. effectivement du ko traduire parce que dafa jàpp parce que dëgg la. loolu moo tax. toujours chez Anta Diop l'histoire lui donne raison. ok comme quoi que nit yi ci seen làkk. li ñu nam. dañ mën a jàngee xam-xam. ok téye ko. ok la preuve Chine. seen machine yëpp yi ngay gis yu jóge en Chine yëpp Chine en chinois la chinois en chinois. waaw made in China. made in Chine. boo jëlee Russie même chose. comme nga jël France même chose. comprendre nga jël tey ay yeneen langues yi. même chose la. effectivement ñoom xale yi lu tax ñuy teel a devancer suñu xale yi. waaw ñoom seen làkk waaw. waaw la ñuy jàngee. dëgg la donc loolu moo tax ñu initier électricité en wolof. ok lépp li nga xamante ne dañ koy théoriser. ñun tam ñu jàngale ko en wolof. waaw day gën a yomb. macha tam parce que tam pourquoi électricité en wolof nekkul sénégalais yëpp. ñoo am accès à l'éducation. waaw dëgg la maanaam tey nekkul sénégalais yëpp ñoom ñoo dem jàngi nasaraan ak yooyu. parce que boo xoolee boo jëlee Sénégal xaaj bi leneen lañ jàng mooy alxuraan arab ay ndongo daara lañ. d'accord beneen xaaj bi ñoom ñoo jàng daaray nasaraan ak yooyu. donc il faut nga def électricité en wolof. si kàllaama wolof. pour ñoom ñëpp ñu am compréhension. ok pour dégg vite fait. ok macha allah.